sa yaay la yooyi masha Allah tabarakallah jaay sa yaay ba muy root di taxani daf lañ ko tegoon wallahi ndeysaan ba muy dem ca waañ wa daf lañ ko tegoon dëgg la ba muy joor Fouta mi daf lañ ko tegoon ndeysaan waaye masha Allah tabarakallah booba dafa dina jàpp ko lii la bëggoon wallahi ndeysaan ñu ne liggéeyu ndey doom liggéeyu ndey añu doom wallahi dëgg la doom ci màgg daga gërëm maa nga xarab dëgg la ma ne ko sang ba góor bi masha Allah tabarakallah dañoo nekk ci sa ëtt baay bi nekk ci sa dëkk maam bi ndeysaan mooy njaañeer di dëkk diine kër ak diine ci saanu diine dëgg la ñooy baram téere yi baram jumaa yi baram kaamil duñ dem duñ noo xoor waaye buñ ne guddi du set guddi du set wala bu setee indoo tiir ndeysaan nuyu naa laay ndeysaan nuyu naa la jaañ Keba jaañ na nuyu naa la nuyu naa laay nuyu naa la jaañ Keba jaañ na nuyu naa la ndeysaan suma jibee na naanu maa ngi naanaan jaañ sa waay du ñee sa waay moroom suma jibee na naanu maa ngi naanaan jaañ sa waay du ñee sa waay moroom ndeysaan asalaamaaleykum biir réew asalaamaaleykum bitim réew asalaamaaleykum dimbi réew mi ata yéen ci émission bu mag bi ci waxtu bu baax wi ci groupe bu mag bi ñu naan ko ndéwali ci dimbi réew mi yem ak dibéer bu jot la yam yem ak tey fukki fan ak ñeent ci weeru sulet at 2024 yem ak waxtu woon ak jot ba tegal juróom-ñetti waxtu pile duma taay di ko wax kenn ku nekk xam nga ni ngay defee rawatina jamono bii bu xasee ba jot waxtu wi ndeysaan acca di ci bëggal mboolem ñoo xam ne ñu ngi ci di mbir réew mi si biir kër gi lay nekk mbaa boog fa ñuy génnee ndégg jox leen ñu dégg jaarale ko ci TikTok bi mbaa boog si du di mbir réew mi xam nga démbi réew mi démbi réew mi fa yaatu waaye maa ngi nuyu saay ba ta joor Siri jamaag roqi nee naa ko guy moom day jur xetax du juy waaye juy na xetax Mouhamed num saay ak ay soxnaam nuñ baaxee ndeysaan démbi réew dama nuyu Alaaj Dramé maa ngi kaa nuyu Baye Assane Touré ana Madi Gaye acca ñu ngi nuyu waa département Nioro commune Médina Tabax Njaañi Rip dëkk yu ko wër ñu ngi leen di nuyu Njawara Faali fa yuuna kër Samba ko de kër Mooda Ngayen Mbant ana waa Kantoora lii Kantoora Njaase kër Baba Ngoone kër Ilo Bawu Buduk acca dama jël waa Jiiri Kaw waa Ngeer sant Médina Siwol Hinumaan waa Koyel Fuuta Pasi Andala Jigi Maar waa Médina Tabax Sangat Pasi Ngayen waa Pakala Jagle ana waa Jama Gaajo yi ana waa Kulumbodo ana waa Sonkorong ci sa kay moor dem
ana waa jaamal tanti jaamal waa ndaama waa njambur waay kokke Saalum ana waa maabu caaxo yi gër saadeer ñooñi aca waa Ndoukoumane Kaffrine maa ngi leen ci nuyu waa Njombaat kër Jibel Suun kër Njagal Suun kër Sëriñ Jéeg ndeysaan ana waa kër Ali Yaasin Cooy Njombaat waa kër Thiendou waa Ngayen Moussa Gueye kër Babou Kumba waa kër ma Kumba kër ma Njaayi démbi réew ana waay Casamance sax ci Madine Mbaye acca ñu ngi leen di nuyu si émission bu mag bi ci Ndéwali yemook tey fukki fan ak ñeent ci weeru sulet atu 2024 mboolem fi waaye mën a nekk dañu fa dégloo ci groupe la mbaa ci TikTok bi mbaa ci YouTube bi mbaa dañ la ko envoyé rek wallahi ñu ngi laa wax suñu sopp Mbeng Mboro Ibrahima Mbeng sañ ci gël ngoone Mohamed Ndaw ana waa kër Bakary waa kër Ba Penda waa Caareli démbi réew waa Njóobeen Taalen ana waa kër Soose waa Ndofane Dingaraay ak li ko wër mboolem dëkk yu féetee Kaffrine Ndoukoumane ak Oumar Ndaw jëlal nga séddale leen ko démbi réew nee naa ko ndekki ndesil la reer a ko fa bax waaye jamono bi ñu toll nag ndekki farata la ndax boo yeewoo si laal fa nga xëy lonko sa fas mbaa nga takk sa fas wutale xàll ba yaa ngi sa jàtt ja lay ndekki fay commencé na démbi réew acca ñu ngi nuyu groupe bi ànd ak ñun dinaa ko mborom groupe bi ànd ak ñun groupe famille Diagneen bi groupe l'avenir ànd bëgg lu baax groupe 100% Thiat bi groupe sopp Kéba Diagne groupe yëpp nuyu nañ leen ndeysaan xam nga àdduna lu ci gën a neex xam sa bopp ak gëm sa bopp bokk boobu laay seeti ñu waxtaan ci démbi réew sa yaay la yoo yi masha Allah tabaaraka Allah jaay sa yaay